li sadinatan bi kullil janna min daari minan yaatal minna jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo yaay Mustafa yaay Muntakal yaay wàlliyu géejug mbindeef yi ay gi neex na Mbacké Cheikh Fallo fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbacké sengul daagul dugal tariqulaay Alaaji Fallo yaay Rasulullaay dem nga fa Makka fam nga ni li laay Alaaji Fallu yaa juboog li laay am nga ni li Yàlla hubbulaay fam nga ni li Bamba hamdulaay sariyatu haqiqatul iman Alaaji Fallu yaay borom kéemaan. xam naa ne lu jafe la ci lu jafe la waaye lu yomb la itam jafe gi mooy moom ci boppam dafa yaatu luñ ci war a wax jafe-jafe bi loolu bokk na ci yomb li ci yomb itam mooy loo ci xam rek yaa ngi ñu bari yéen koy xamandoo li ma la nettali léegi nag ci suñu fal rek laay wax ci moom bi góor gi ñëwee fekk nit ñi dugg ci kër suñu fal googu ci nekkoon mbedd fukk di 10 mu gis nit ñi dugg rek mu dugg ni ñoom fekk ab lal bi sëñ bi toog ci ab siis nekk fa moom mu toog ci siis bi bi mu demee ba mën a joxe loxo mu jox sëñ bi loxo ne ko sant fa sëñ bi ne ko Mbacké la mu ne ko Mbacké sëñ bi ne ko lu doon tànk yi mu ne ko barab lu yaas rek tey fi ne nii buñ mën a woon génne nañu waa kër gi du ma ko weddi mu ne ko nu mu toll mu ne ko ñetti téeméer ba mu mat fukki weer sëñ bi yëkkati benn enveloppe bu fa nekkoon ñu ne 47000 ñu ne 45000 mu jox ko góor gi ne ko nu ma koy def mu ne ko yaa ko moom mu wàññi ko wàññi ne ko lii ëpp na li ma soxla mu ne ko jëlal rek yow noonu la yàlla dogale mu ne ko noo tudd mu ne ko Alaaji Fallu lañ may wax mu ne ko sant nan mu ne ko Mbacké mu ne ko Alaaji Fallu bàyyi naa la ak yàlla waaye suñ bii nga may wax loo itam moom dañ koy bàyyi ak yàlla rek ndax dundam ga bari na bariwut ci at boo seetee li fi àdduna jot a nekk ak li fi àdduna nar a nekkaat waaye lam ca def ci lu baax moo bari ndax lu ci nekk dañ koy àtte ci ak mujjam ku ci ne dañ koy àtte ci mujjam lool la boroom xam-xam yi wax waaye ak mujjam lim fi mujj nekk ci ay fan lépp yërmande la woon ci nit ñi ba nit ñi yëg ko ku ne yëg nga ci sa bopp lu baax la ci réew mi ba réew mi kenn ku ci nekk yëg nga ci sa bopp ne sëñ bii fi nekk ku fi baax la bu dee ci réew mi at yi fi jot a nekk nawet moom yàllaa ko yor moo ko moom waaye yàlla dajale na ko ay nawet yu baax yoo xam ne yii moom kenn jàmbatu dara du gàncax gu amut du ruur mu ci dugg waaye kenn ku nekk lam ci yëg ci boppam mooy fooyam ci moom ci yow la am na mbokk mu mas a wax ju yéeme ndax kooku daa ñëw téye boppam rek lu mu wax seereel ko mu ne càll mu ne ko loola dal kooku ne ko dara dal mu de ña fa nekkoon ne ko yar bee ëpp rek dafa yaru mu ne ko dama lay laaj moom sëñ bi moo ko dama lay laaj ganaar goo xam ne yurut ay doom nekkut di boof lu muy mel kooku ne ko lewet gi doom mu ne ko maa ko raw maa gën a lewet waaw ne ko boo dematee fi aw nit bu ñuy wax jékki-jékki rek dugg ca
jar na sax nga ne waaw loolu kañ la ko def ñu la déet waxuñu loolu de dal lay wax fañ toll nga bokk ca waaye nekk ci aw nit ñuy wax nga ne cel ba dem dugaloo ci sa kaddu mel ni ku ci xamul dara ne ko loolu du ak nite kon daal noonu la meloon maanaam fu waay yem ci yow rek ci moom la fu waay yem ci moom ci yow la dañ koy bàyyi yàlla rek waaw te bàyyi ko soppeem ba sëriñam ba dala ji Fallilu Mbacké mi nga xam ne ak bëgg gum ko bëgg ñi ko bëgg ñëpp seeral nañ ko ñi bëgg Sëriñ Fallu seeral nañ ko moom ak bëggam Sëriñ Fallu waaw te loolu mos sa wàññi kenn dara waaw kon yàlla ñu ko yàlla fayal waaw yow itam ñu ngi lay sant bu baax a baax ci sa yitte sa taxawaay ci lu bari loo xam ne lii mënees na ko wax lii mënees ko wax yaa ngi ñu ngi ko seqal ñëpp yal na leen yàlla def aw mag te ñu doon mag ñu am aw ñam asalaamaaleykum wa rahmatullah li sadinatan bi kun lil janna min daari minan yaatal minna